بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. kon gis ngeen mbokk yi Yahuda mi ngi noonu léegi nag paa bi mi ngi ci seen baay ma nga ca néeg ba muy jaamu yàlla waaw ma nga ca néeg ba muy wéetale yàlla suñu borom subhaanahu wa taala يعتكف مرة في الأسبوع عند ضريح إبراهيم. nee na ko bu ma laawi nee na bu ma sañoon duñ fa dugg ndaxte fi maam Ibrahim daan wéetale boromam فهو fa la خلال nekk عبادته لا soxlawul leneen lu dul wéet ak yàlla dong. لحسن الحظ أنه بمفرده هناك. nee na amuñu benn occasion gis nga Yahuda nee na amuñu benn occasion bu gën a rëy bii kon nañ fexe ba ci góor gi wax ak moom donte dañ ko fekk ci xaloo sax ñu fexe ba wax ak moom daal mu bàyyi ñu proposé ko lu ñu bëgg mooy fexe ba jël Yuusuf yóbbu ko ci àll ba foo ak moom bu ko defee bu ñu bàyyi mayee loolu ñu daal di koy sàkkal pexe nag seet nañ ko reyee. gis ngeen mbokk yi góor gaa ngi noonu te fii bëgguloon kenn ko ko fekk ndax ci xalwa la nekk fii la maam Ibrahima alayhi salaam daan fi wéetal yàlla bu Musaa nekk ci waxtu bii ci heure bii ba kenn daaw ko fekk day wéet moom donc ñu ngi koy nuyu. السلام عليك. yàlla jàmm wàcc samay doom. أرى أنك تختار gis nañ ni yaa ngi wéet ak yàlla أبي. هل تراك ndax dañ ñu ñaanal yàlla mu dëppale suñuy mbir. لأنفك وأسأل الله أن يوفق. ba tey maa ngi du ma dañ mukk di ñaanal yàlla mu dëppale seen mbir ci lu baax. xam ngeen ni waxtu wi du ma waxtu woo xam danaa soxla dara yàlla rek laay soxla. جئنا نستأذنك لكي نصطحب dañoo bëgg daal li ñu andi mooy nga jox ñu ndigal ñu ànd ak Yuusuf ci àll ba. ماذا lu xew ba ngeen di ànd ak moom كيف lu tax ngeen di proposé loolu lu xew. ليس لغرض محمد أبي. أحببنا أن نخرج lu lenn lu ñu tënk nag waaye dañoo bëgg daal ànd ak ñun ñu foog ñun ñu xamal ko nan la ñuy sàmme nan la ñuy wattu ak jub. هذا أوان لعب يوسف. nee na ko Yuusuf xale la boo xam ni سوف أرسله معكم إلى الصحراء. nekkul xale boo xam ne dafa war a génn jamono ji di ay fo ak yooyu. nee nañ ko danañ ko wax danañ ko aar بل ñoo lay dig loolu. أعدك بذلك. لم يحن وقت ذلك لاحقا. nee na bàyyi leen ba mu jot rek bàyyi leen ba mu jot dama nekk ci leneen loolu du léegi bàyyi leen ma wéet ak yàlla. gis ngeen day mbokk yi noonu lañ ko alquran nettalee mooy la yàlla di wax ni ñoom ba ñëwee seen bàyyi dañ ñu ko daal dañoo bëgg nga bàyyi ñuy ànd ak Yuusuf ñu njëkkante di kaf di ree xamal ko lu bëri bi. في الواقع أنا كنت أعلم أن. yéen xam naa ne da ngeen a lot yéen da ngeen a yambari mënu leen dara المهمة. إذا كنت da ngeen a yambari mënu leen dara yow bu dee mën nga demal bu dee mën nga demal gis nga ni ngay commencé jàppante xanaa yéen yëgu leen ni yéen da ngeen a fàtte ni ci doomi yonent ngeen bokk lii du seen cër lii du seen cër yéen doomi yonent ngeen. كنت أعرف أن لا خيار أمامنا سوى قتل يوسف، وكنت أعلم أن الرأي الذي أتى به لاوي عقيم، فأبونا لا يسمح بأن xam naa ni suñu bàyyi duñu bàyyi ñu du sori Yuusuf te xam naa ni sa xalaat bi nga ñu indiloon du xalaat baax. تستطيعون أن تقتلوا يوسف على مرأى من أبينا أليس كذلك؟ يتوجب علينا في البدء أن leen rek moo ñu war loolu laa wax mooy ñu fexe ba tàqal Yuusuf ak sama baay ñu xalaat ci leneen waaye yéen li ngeen bëgg ray gi moom direct moom loolu dafa yomb te loolu baax. am na benn lu dem sama xel mi de am naa benn xalaat. لا أحد على الإطلاق kenn mënta convaincre sama papa أبانا بإخراج يوسف معنا إلى الصحراء إلا kenn mënta fexe ba convaincre papa bi mu bàyyi ñëw Yuusuf lu dul Yuusuf jëmi boppam kon nañ waxtaan ak Yuusuf ci loolu wax ko ci mbégte mi nekk ci ak bànneex bi nekk ci foo ca àll ba ak mbégte mi nekk ci sàmm ak yooyu yëpp bu ko defee Yuusuf waxtaan ak papaam dana nangu.
noonu xalaat bi la nañ jéem loolu ba xam nañ jéem loolu. nee na kon amul benn xalaat bu mën a fexe ba nax sama baay ba mu bàyyi ñëw Youssouf lu Youssouf ci jëmmi boppam Youssouf la ñuy jaar nax ko waxtaan ak moom ni ko léegi ñaanal sa papa pour ñu ànd ak yow wan la ni ñuy sàmmee wan la ni ñuy foyee ci àll bi wan la la ñuy ànd ak ay jur bu ko defee yu bëri bëri comme nga xamagoo ko bu ko defee buñ defee noonu rek Youssouf bu ko waxee papam moom lu mu ñaan bàyyam dina ko may. yow ndax da ngaa bëgg Youssouf di dal ci di des ci àll bi rek di des ci kër gi rek xanaa bëgg ànd ak ñun ah kay man maa sama rakk ñi ngi doon toog fii di fo ñun dañoo bëgg fo ànd ak yéen xanaa mu ni fo ca àll ba ak bëgg ak kontaan loolu dafa neex loolu moo tax yow bëgg leen jur gi loo tax sàmmiwu leen dañuy xaar suñu mbokk yëpp ñëw rek ñu doog a dem. xanaa tey da ngeen bëgg si génn dem ci àll ba bu ci kanamee danañ dem dañ doon laaj ndigal rek pour ànd ak Youssouf ci àll ba tey ñu ànd ak moom bàyyi lu tax doon jox ndigal ñu ànd ak Youssouf ci àll ba pour mu mën a foo ànd ak ñun jàppale ñu ci yéen liggéey ñii ñoom ñu ngi wax ak Youssouf dina ko kaw gi ñëpp xam nañ bànneex bi nekk ci sàmm. ba xanaa xamoo ni maanaam meññeent bi nekk ci àll bi moo gën a neex. ñeen baa xam ngeen ne Youssouf jirim la te dañ maa yaayam daf maa sant mooy sàmm ko aar ko te dañoo war ci bàyyi ak doom yi ñu wattu seen doom yi nga xam ne ay jirim lañu. xam nga ñu bëree bëri dañuy wax ni Youssouf Yaquba wóoluwul doomee ci Youssouf yow soxna si nee na ko waa góor gi te nga leen a bàyyi rek ñu ànd ak seen rakk dem fooy rek nee na ba tey Youssouf xale la xamagul yooyu nañ ko bàyyi fii rek. xanaa mu ni liggéey ci àll ba dem di sàmm ak yooyu day métti ci moom. waaw ñun bi ñuy dem ci àll ba doon sàmmi boobu ñoo gën a tuuti Youssouf ba ñuy tàmbalee sàmm boobu Youssouf ñun ñoo ëppoon doole Youssouf ñoo ko ëppoon waaw man nee na ko seen jamono jooju ngeen di nekk ay xale di dem ci àll ba jëm bokkut ak jamono ji Youssouf toog bàyyi de danañ ko sàmm danañ ko topp danañ ko taxaw waaw Youssouf il faut ñu tàmmal ko loolu xamal ko ko ba mu miin ko. waaw bàyyi ñu ngi lay xamal ni daal danañu foo ak moom kaf ak moom reetaan ak moom gis nga ñii ñi ngi jéem a convaincre Youssouf ñi di jéem a convaincre Baye. ñun ay mbokk la ñun ñëpp dañoo war a foo suñu biir lu njëkkante rawante mu neex bu ko defee ñu lekk yàpp di lekk ay fruits loolu Youssouf dafa neex boo ko ñamoon xam. ñun daal yëg nañu suñu baay ba tey wóoluñ ci Youssouf ah kay wóolu naa leen ci Youssouf waaye xam nga till yi ci àll bi ñoom laa wóolu man ngeen nekk ci liggéeyu àll bi nekk ci jur gi ba sàggane ko bu ko defee kii daal di koy lekk till yi lekk ko te loolu laa gisoon ca gént ga. ñun kay kon Baye da ngaa bëgg a wax ne ñun ñooy till yi rek kon xanaa da ngaa bëgg a wax ne ñun dañoo bëgg lekk suñu mbokk Youssouf danañ wattu suñu mbokk mi Youssouf te danañ ko aar na sa xel dal Baye Youssouf a ngi dem nag allahu Baye booy ndax doo ma jox ndigal ma ànd ak sama rak sama magi dem sàmmi foo ak ñoom yow xale bu ndaw nga ba tey da ngaa war a foog sa xale yu ndaw yi nekk ci kër gi waaye man Baye nekkatuma xale nag damaa bëgg a foog sama mag yi ndax dooñ jox ndigal ñu génn ànd ak ñoom. Youssouf si boppam sax moo koy waxal boppam. ay Baye boo ñu joxoon ndigal ñu ànd ak Youssouf dem ci Youssouf ànd ak moom ci àll ba. Baye dimbali ma rek may ma rek occasion bi rek ma ànd ak sama mag yi maa ngi lay ñaan nga dëppoo ak ñun ci loolu. gis nga ñuy matt gi góor gaa ngi xalaat. waaw baax na kon may naa leen digal gars yi ne plan bi dal na allahu akbar jërëjëf Baye kon préparé leen ñu dem Baye ba xel mi dalul nañ leen dem
لنذهب الآن. ñu leen dem. هيا. تمهلوا قليلا. daf leen ndànk. علي أن أحضر يوسف. waaye ma foon Youssouf ba pare. may leen moom a gis rek moom. ah mbokk yi day bàyyi ngi war a wéet ak Youssouf. na ngeen góorgóorlu ci jox. xam ngeen Youssouf xamul coono su ngeen demee na ngeen góorgóorlu. yaay booy na sa xel dal danañ ko wat danañ ko aar. ah mbokk yi gis ngeen day Baye jaa ngi génn nag yére boobu ñu ko joxoon bi mu agsee ci dëkk bi mooy sababu nubuwwat yi yére bi yonent bi mu doon ne woon ci baayam Ishaq. na nga sori say mbokk nag bàyyi leen xel na nga góorgóorlu ci sa bopp na nga sàmm sa bopp. lii jëlal chemise bi nga sol ko. allahu akbar ah mbokk yi tàggoo goo xam ne day boo moytul ak gise dootu ci amaat wala bala moo am mën naa yàgg lool. bay booy. أبي. daa mel ni bañ koy ñëw dañoo jël sama mesure de. هذا القميص يا ولدي أنزل من lii chemise la boo xam ne ñoo ngi ko wàccee aljanna andi leen ko sama baay sama maam Ibrahim. خليل الرحمن. baay ba muy Ibrahim ba muy génn àdduna mu jox ko sama baay Ishaq. Ishaq ba mu génnee àdduna ñu bàyyil ma ko fii man ma yor ko léegi yow nag na nga koo wattu solol naa la ko mi ngi sa biir gis nga mbokk yi tegale na ko ñaari yére ci kaw ndax rek ñu bañ a àgg ci yére boobu ndax te yéene boobu mbir la ndono lu foor la ndonol yonent la. moom mbokk yi kon yéen a ngi gis Youssouf mi ngi noonu papa ma ngi koy dénk papa ma ngi koy dénk nee ko nañ dem nee na Youssouf ñëw na de ah Youssouf solo na waaye ñëwal ñu dem mbir mi baax na Youssouf ñëwal ñu dem danaa ànd ak yéen ba ngeen jigee àll ba naa leen gunge ba ci kanam bàyyi bul tiit bul jàq Youssouf danañ ko wattu danañ ko aar mbokk yi lii yëpp incha allah danañ leen ko leeral après fi ko alxuraan wax alxuraan andi na lii lépp ci suratu Youssouf ayat yi incha allah danañ leen ko jottali incha allah bu film bu jeexee ci kàttanu yàlla. gis nga ko day ah mbokk yi tante kontaan nañ ndaxte plan bi booy yi war a xale yi war a def ñoom ñëpp jox nañu xale yi plan bu ñu war a sànke Youssouf comme que gis nga moo tax ñu bëgg nañu noonu. mbokk yi Benyamin mi ngi noonu ci kanam Youssouf mooy rakkam ji. إخوتك يحبونك ويطلبون لك العافية. إذا لزمك شيء لا تتردد. sa mbokk yi dañ laa bëgg bu fekkee nag sàkku nañ dara ci yow bul sikki sàkk na nga leen ko defal. na ngeen yóbbul Youssouf lu doy ci lekk ak naan ndaxte moom xamul coono laa wi maa ngi lay dénk Youssouf fexeel ba bu ko dara jot ah. مجيئه معنا ليس غصبا إذا كنت maa ngi lay ñaan Baye bu dee da nga cee tiit wala nga ragal ci téye ko ah laa wi am na lu mu xam nee na Baye boo ci amee loo ci kii rek tenkaa téye ko rek loola lañ nee na ko ah dénk naa la ko na nga ko kii bu baax. أؤكد لك يا أبي بلساني ولسان إخوتي. dégg nga li ko Yahuza wax nee na ko maa ngi wax ci sama làmmiñ ak sama làmmiñ mbokk danañ la ko indil mucc dara du ko jot aywa gis nga jël na loxo moom la Yahuza gis nga laa wi de moom demeetu ci noona ndaxte li ko Baye ji dénk rëy na Youssouf mi ngi tàggoog rakkam Benyamin nee na ko Benyamin nee na ko bul tàtte nag na nga gaaw a ñëwaat solo Baye ji ndeysaan allahu akbar am na lu mu yëg mbokk yi ñu xool Baye ji fii rakk jaa ngi noonu Benyamin yaay tante jaa ngi noonu taxaw waaye day mi gis ngeen Baye ji ni muy junjee mel ni ku ñu jël sa yëf nga nar koo ñàkk ngay sàkkuwaat pour ñu delloo la ko loolu la Baye ji yëg allahu akbar nee na ko sëñ bi bul tiit bu ragal mbokkam yi danañ ko aar danañ ko wat waaye laa wi de mbokk yi ki ñu dénk xale bi gis ngeen ko ni ñu ci ginnaaw ndaxte comme xam na ni plan bi ñu tëral mooy rey Youssouf Baye ji nee na ko yow laa ko dénk mu ni Baye bu fekkee ni ragal nga Youssouf du ñëwaat tenkaa teewaat ka nga xam ni mooy plan borom plan ba gën a rëy moom muy Yahuda moom moo daal di fab loxo ba rek daal di jiital ndeysaan
ah gis ngeen dey nga day ñu ngi noonu di dem waaye boo leen gisee seen doxin wii ñuy dox ak doxin wañ doon dox bu njëkkoon bañ doon sàmmi wuute na ak doxinu tey wii Yuusufa ngi noonu ñu yéegal ci mbaam mi cey moom de ma ngay muuñ rek ndaxte dafa gëj dafa fii daanaka mi ngi fi doog a ñëw miinul àll boo gisee seen xoolante gi rek nga gis ni naruñ jàmm gis nga Yahuza dénkaane na yadwa ci pet sànni allahu akbar Yahuza looy def ni sama tànk yaa ngi metti fii kon façon fo bi am na fo bi daa metti de fo bi ngay foog man metti na de gars yi fowuñu de xoolal yi mbokk yi moom xool na fële xam na ni jàmm nar ta xew de ñu ngi koy paasante de Yahuza ngàdd na ko mbokk yi ñu bàyyi xel ni Yahuza mi turam daanaka ci la al yahud génne mooy ñi gën a bon ci kaw suuf yàlla mu ni ñi gën a noonoo jullit ñi gëm yàlla kii gën a nekk seen noon mooy yahud yi la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu al yahuda walladina ashraku waay booy waxal yuuxul ca kaw ba xam sa baay dina dégg yuuxul woo sa baay allahu akbar ah ما لك تماطل يا يوسف أبوك ليس في الجوار sa baay ñëw fi yuuxul ca kaw gën a la yuuxu ah mbokk yi diretal nañ ko de حتى اليوم نطلب غير طعم عطف الأب ba tey ñi ngi bëgg suñuy baay bëgguñu cofeel ñu waaye صب أبونا إسرائيل waaye baay suñu mbëggeel jot mu bëgg la ko bañu ban bàkkaar laa def ba ngeen may mbugal jugal taxaw laa wax ngàdd na ko allahu akbar da ñoo bëgg a jiite yow danañ la jël ba dugal la ci bàmmeel an sa baay moo ñu dugal ci lii yëpp léegi sa baay dinañu bëgg force ñun ñëpp suñu doomi Yaaqub lañ yow dong ana sa baay bi nga doon wéeru tey ana sa baay ba nga doon wéeru أسمعنا شيئا من da nga rëy làmmiñ rek sa làmmiñ daa rafet waxal ñu dégg waaw léegi ana biddiw bi lay si jootal ana biddiw bi nga wax moo lay si jootal ana jant bi lay si jootal bàyyi booy ah mbokk yi ma nga yuuxu ngelaw laa ngay puus kaddu ga ngelaw laa ngay puus kaddu ga ma ngay dem allahu akbar ngelaw laa ngay puus kaddu ga ma ngay dem waaye gis ngeen laaw yi ba tey bokkul ci duma yi waaye mbokk yi ngelaw laa ngay puus kaddu ga gis ngeen ma ngay dem de baay ji dégg na ko baay ji ba tey jógewul fa mu taxaw te gunge ba fa mu yemoon nee na ma mi ngi noonu de am na kàddu gu muy dégg de waaye mbokk yi gis ngeen ngelaw li ni mu baree poussière bi ni mu baree kon fitna lañu laal nañu laalaake moo tax adduna bi yëngatu na lan moo xew ba ngelaw li bari nii lu xew
am na lu xew de góor gi nee na am na lu xew de gis nga wujjiya tante ya am na lu xew de lu tax ngelaw li bari nii jëlal lii ñu dugal ko ci saal bi nañ dugg ci néeg bi yëngatu leen aywa dugalal bagage ci néeg mbokk yi gis ngeen lii fitna bi ni mu amee jamono dana yëngatu boo xam ne du yaakaar na lu xew fekk am na lu xew laal gañ laal Yusuf gis nga yëngal na adduna bépp ngelaw laa bari na góor gaa ngi dégg ay kàddu ndax yaa ngi dégg li may dégg dégguma dara de dama dégg ay yuuxu yoo xam ne ngelaw lay ma ko andil déglul allahu akbar waaye man dégguma dara yàlla alxaraba lu raar a ngi nii lu raar a ngi nii ah gis nga day laawi kii Yahuza mbokk yi waa banu Israël ñi nga xam ne ñooy yahud yi gën a bon Yahuza moom seen maam la laawi mais nga xam ne moom bokkul ci dóor yi ca moom la bàyyi ji dénkoon Yusuf xelam ak xolam mooy ko mu dóor kooku maam la ci Seydina Musa alayhi salaam Yusuf mbokk yi xam na xamatul fu mu nekk mi ngi miir am na lu ko bett ci mbokk yi ndaxte ay nit yoo xam ni ay seetu yonent lañ ñuy def lu ñaaw lii gis nga fu dóor yi gën a tare rek ñu koy dóor fu dóor yi gën a tare rek fu mu gën a xàcc rek ñu gën a xàcc di dóor rek ndeysaan ay na Yusuf ana Yusuf loo bëgg Zeyna sama baay ak sama yaay fan lañ dem dañoo gunge woon Yusuf wàññeekooguñu allahu akbar mbokk yi xale bu jigéen ba bàyyi leen ko xel ana sa dàll yu rafet yi nga doon wax lu tax mu xotteeku sa yére yi da nga wax yére yi set nga sol waaye kii moo perte waay waaye borom kala gu tilim gi xale bu salte bi yaa ñuy jiite yow ay waay jirim waay ay waay jirim bi waay léegi de xar kanam yi nga wax ñoo lay sujootal xar kanam yaa ngi ca kaw yàlla di sujootal tey yaay sujoot doomu jirim bi nga doon ana sa ndey ju dee ja du la wat du la aar ana sa baay kenn du la dimbali tey Yusuf dafa làqatu de dafa ànd ak mbokkam yi xanaa Yusuf dafa làqatu mu dafa ànd ak mbokkam yi dem nan la ñuy def ba neen ngeen di bàyyi ba Yusuf génn lu tax ngeen di bàyyi Yusuf génn man gis naa lu bëree bëri man ci gi gis naa Yusuf di am ay jafe-jafe Yusuf moo sàkku pour ma jox ko ndigal mu ànd ak rakka magam yi dem fooy xanaa bëggoo Yusuf ay si ragaloo ci moom dara bëgg naa ko de waaye mbokk mi nag ñoo sàkkoon pour ma ànd ak moom moo tax ma am xel mu dal ci ñoom rek mu ni lu gën a gën tërëy lii bi may tëdd bii maa ngi gis Yusuf ci place bu fóot muy yuuxu allahu akbar xale bi sax day gis nee na man day sama xel dal na sama xale yi nag sama dëgg danañ wattu Yusuf danañ ko aar man mii sikk naa sàkk ci loolu de allahu akbar gis nga selam nañ la ci suuf si ba nga taqrib lu tax waxoo biddiw yi lu doon sujjóot ñu ñëw dimbali la dama lay rey tey rendi la laay def gis nga mbokk yi Yahuza da ko doon bëgg a rendi bàyyil ma rey ko comme ni yaayam deewee bàyyil ma rey ko comme ni yaayam deewee rek waaw nee na ko waxuñu woon loolu waxuñu woon dañ koy rey duma la bàyyi nga rey ko waaye yow Laawi sori ñu bàyyil ñu rey ko rek waaw man mi su donte man dong maa fi des sax bu ngeen ko naree rey dama leen di rey boo ko naree rey ma rey la bàyyil jàmbur allahu akbar mbokk yi gis ngeen Yahuza ni mel de caay Laawi nee na ko waxuñu woon dañ ko rey da nga li ko Yahuza wax yaa dox sama diggante ak moom li nga def di nga ko rëcc mu ne man xam naa ni suñ yàlla duñu jéggal ñu ngi lay ñaan nga baal ma àq
أقسم بالله baal على ma أنني لم xaw ma ni woon ni أكن di nga àgg fii baal ma ak Youssouf de xamatul fu mu nekk mbokk yi waaye deret ja tuuru na deret ju bokk ci yonent mbokk yi bu laale suuf rek dana andi fitna yu rëy rëy moo tax ñi ci laal ñëpp danañ am jafe-jafe est-ce que war na ci ay yonent ak doomu yonent ñuy jëf-jëf yu mel nii mu ni est-ce que war na ci doomu yonent ñuy def ak musiba bu toll nii لكنني لم يخيل أن طليعة مصائبي ستنزل allahu akbar mu ni gis naa ni ay fitna yëg naa ni fitna ak musiba ak ay nattu dana wàcc ci famille bi لماذا تضحك يا أخي؟ lan moo tax قبل ساعة فقط mu ni balaa une heure de temps rek sama baay tàggu woon nag yéen ku ci nekk di ma fóon ku ci nekk bëgg wane ak mbëggeel ci ñun mu ni Yahuza mi moo ma yéegaloon ci kaw fas wi ci kaw mbaam mi ana ko am mbokk yu mel nii ana ku am mbokk yu mel nii yaakaaroon ni duñ la noonoo ragaloon ni lii du dal ci yow ndekete woo mbokk mi ñooy noonam yi gën a noon ñoo nekk noonam yi gën a nekk ay noonam mu ni tuskare ñeel ne képp koo xam ni ab xolam denc na ci yu bon yi gis nga Yahuza doyelul de wax ma lan lay defa xale bi kon lu des nan lañu defa xale bi loo bëgg mu ne nañ dellu kër ga loolu rek laa gis nañ dellu mun ko yow da ngay gént Yahuza neen yow laa bi da ngay gént dellu kër ga mën ta nekk booy bi ñu koy rey nga naan la لن أسمح لك بإعادته إلى البيت حتى ولو mu ni kon leen nay mën a am boo bëggee ñu delloo ko waa ñu rey la neen ñaar rek boo xalaatal leneen boo waxee dañ koy delloo moom ma faat la boole la ak moom lan la ñuy def Youssouf lan la ñuy def ah Youssouf man jaaxle naa de damaa war a dox ba kenn du la rey dinaa def lépp lu ma mën ba duñ la rey حسنا يا إخوتي نعهد به إلى القوم nee na ko nañ ko dugal ci nañ ko sànni foo xam ni voyageurs yi tukkikat yi bu ñëwee dañ koy jël yóbbu nee na ko loolu bu amee bu ko ñooñu yóbbu mbir mi day siiw فلنجلسه في مكان مرتفع nee na ko nañ ko aj benn montagne bu kawe rek ndax ñiy tukki buñ fa jaaree jël ko yóbbaale أو ما شابه ñi ngi xalaat de laa taqtulu Yuusuf wa alquu fi ghayaabatil jubb أرى أن نلقيه في أنهار المياه حتى إذا nee na nañ ko dugal ci benn teen boo xam ni ñii tukki buñ fa jaaree bu ñuy root ndox mën nañ koo jël yóbbaale ko man xam naa teen bu jege fii mbokk yi ngeen baal ñu àq ci aayat yi wax naa dina indi yëpp incha allah ni ko alxuraan nettali yëpp waaye pour bañ wax ji raw ñu ci luxa bi la ñuy jël làkku arab bi lañ leen koy firil ci wolof bu ko defee buñ noppee indi aayat yëpp incha allah nee na daw leen léegi li ñuy def mooy buñ ko rey nañ ko dugal ci teen boo xam ni ñii tukki bu ñu fi jaaree mën nañ ko bu ñuy root ndox mën nañ koo jël yóbbu ko waaye mbokk yi gis nga lañ bàyyi ca kër ga xelu kenn dalul mag ja gis ngeen mi ngi noonu moom day gis day gént day gis lu bëri Youssouf kañ la def si yow bàyyi bul jaaxle yow sama doom nañu xaar tuuti fii ak ngoon rek قبل أيام هم يهوذا بيوسف ليضربه لكن لاوي nee na man gisoon naa léegi am na lu ma sama borom wan Youssouf ñu koy duma waaye laawi moo ko làqoon nee na ko man de gént mu ne problème bépp ci gént gi la jóge nag mun ko gént gi da maa waxoon Youssouf bu mu ko wax kenn mu ne xam naa Youssouf sax waxu ko waaye day xaw ma lu feeñal gént gi ba tey gis ngeen mbokk yi mi ngi noonu tànk yi deretal na mënatu la dox allahu akbar caay ndeysaan da ngeen li Youssouf waxoon day lu xew yéen xanaa ak suñ ci teen bi nee na benn teen bi soreetul xanaa da ngaa bëgg Youssouf génn bu ñu ko dugalee teen bu génnaat wax ko nit ñi ñun d'accord ci de nee na nañ dugg ci teen boo xam dafa xóot nga xam ne Youssouf du ko mën a yéeg bay génn nañ dem ci wetu garab gële nañ ko dugal ci teen boo xam daal dana xóot xóotaay boo xam ne du mën a yéeg ba génn waaye bu ñu ko dugalee ci teen bu gàtt mën naa génn dem yoonam yëgle li xew bu ko defee suñ bàyyi jàpp allahu akbar laa taqtulu Yuusuf wa alquuhu fi ghayaabati al-jubb yaltaqituhu ba'du as-sayyaara in kuntum faa'iliin bu ngeen dee def daal mooy sànni leen ko ci teen boo xam ne rek ñii tukki na nañ ko jël. nee na pala nee na tukkikat yi daawul jaar ci côté bi nañ seet beneen yoon. mooy bu ñu ko dugalee ci teen bi Youssouf day dee parce
que fii teen la bu xóot boo xam ni voyageurs yi ñoom ñi tukkikat yi fu ne lañ daan jaare kon duñ jaar ci côté teen bi te buñ ko ci dugalee rek mooy dina dee te waxuñu woon dee gi dañoo waxoon nañ ko serale suñ kanam pap léegi ñu ngay natt teen ba xool xóotaay bi nu mu toll ndax dina baax am déet waaye mbokk yi ñu bàyyi xel teen bi ah teen bi xóot na de booboo baax jaad ashir andi leen ma ay buum tekki leen bu mu ciy jur gi ngeen andi ko jaad yaag ashir سنربطها ببعضها لكي يصبح طولها كافيا. bu ko defee ñu xool natt guddaay bi ni mu toll bu ko defee ñu seet nuñ ko ciy yore cey laa wi mi day moom mooy mag ji waaye mënta jël benn décision ndax moom dafa am jikko bu nekk ci moom mooy jikko bu yonent mooy lan kàddoom daf koy sàmm ca de la ma waxoon ak ay mbokkam bañ d'accord ci ginnaaw mer boo xam ni nekkoon na ci xolam nekk ci xoli mbokkam looloo tax loolu lay sàmm. ماء البئر مالحة تتجنبها القوارب. nee na ko fii teen bii teen la boo xam ne daa wex ñi daan tukki daawuñ fi jaar di root. أنا متأكد من أن يوسف سيموت. nee na ko ca buñ fi dugalee Yuusuf moom dina dee ngi mar mun ko noppil soril fële ñun li ñu bëgg la ñuy def. léegi li ñun li ñu yamal li yem ci ñun mooy na dee ak na dund loolu mooy loolu benn la ci ñun rek gis nga këf ñëwal. bu ko jege bàyyi ko bàyyil man maay def liggéey bi ah rakk baal ma nag xaw ma benn pexe ndaxte kaddu day laay sàmm ay na Yusuf foo jëm andi leen bu man maa koy takkal sama bopp allahu akbar ah ban bàkkaar laa def ban bàkkaar laa def yéen a ngi may tooñ de léegi buñ ko deful da ngay nekk suñu sang ca loolu la ñuy bañ dama ragal lëndëmuk teen bi dafa lëndëm teen bi dafa lëndëm bu leen ma fi dugal yàlla mi ngi ànd ak yow dana la aar allahu akbar wax ji bari na andi ñëwal yahuda bu ma yóbbu yahuda bàyyi ma yahuda dama ragal teen bi dama ragal lëndëmuk teen bi baal ma xanaa da ngeen a bëgg ma sori sama baay léegi dinaa leen fasante ak yéen kóllëre dinaa sori sama papa ba dootuma gis sama baay dootuma gis ba mukk incha allah ne loolu doyul suñu xel loolu dalul suñu xel baal ñu sànni la ci teen bi rek damaa ragal teen bi def leen ndànk te rayyatu yow mënuñu dimbali lan la ñuy dellu suñu fexe suñu papa lan lañ koy wax suñu dellu la ñuy wax suñu papa léegi dañu wax ci loolu ah dañuy wax ne tiliyee ko lekk. أجل أبونا كان متخوفا من أن يصير يوسف صيدا للذئاب. nee na suñu baay sax wax na loolu nee na woon damay ragal ngeen ànd ak moom tili lekk kon suñu baay kay jox nañu lay. waaw léegi nag il faut moom mandarga nag il faut moom mandarga comme que suñu baay joxoon nañu kii ni day ragal ñu teen tili lekk ko nañ leen yóbbu mandarga boo xam ni mandarga boo xam ni buñ ko yóbboo rek moo xam ni tiliyee ko lekk léegi nañ def luy mandarga bi nañ jël yére bi ah mbokk yi ban yére la ñuy jël aywa bu leen ma yóbbu waay. aywa bu leen ma jël waay bu leen ma sànni ci teen bi kontaan nañ de mbokk yëri ba ci kaw lañ jël alhamdulilah àgguñu ca biir bàyyi leen ma waay takkal yow mu dëgër takkal ci biir bi na dëgër allahu akbar ay waay bu leen def loolu waay ay waay bu leen ma sànni ci teen bi baal leen léegi bàyyi leen laa wi dugal ma ci biir bàyyil sa wax ji bàyyil coow lu bari bàyyi leen ko فلن يضيركم في شيء nee na أجل su ngeen ذلك بضع دقائق. bàyyi leen li mu bëgg a wax ñu moo ko bàyyi leen ko na wax ay kàddoom yu mujj waxal sa kàddu yu mujj waxal li nga bëgg a wax waxal say kàddu yu mujj damaa bëgg a wax ak yow dong kenn du ko fekk yow dong laa soxla dégg ngeen li mu wax. تسمع ما قاله؟ ah garaaw nañ ko may de toute façon def leen li ngeen def rek ba ngeen pare ñun ñu sànni ko ci teen bi dama laa bëgg loolu yow laa wi li nga def rafet lu rafet li nga def gis naa ko. bëgg naa sama mbokk yëpp ca yàlla tax allahu akbar bàkkaar bi ma def daal loolu rek laa bëggoon a xam ban bàkkaar la rek ba tax ñu may dugal ci teen bi damay ragal musiba dal leen damay ragal bàkkaar bi ngeen def sama baay nan ma ko def mu wàcc seen kaw bu ko defee baay bi mën na ñaan yàlla alag leen waaye bul wax dara mbokk yi li xew damay ragal nag yàlla nattu leen de waaye dina am de ما جرى ويجري اليوم ليس خافيا nit أبدا على bi tey الله laqatuwul ci yàlla yàlla gis na ko لكنكم ستكونون بمنأى عن غضبه تعالى tuub leen dellu ci yàlla li ngeen def rëy na tuub leen yàlla musal leen ci mbugalum yowmal qiyaam جزاء ظلمكم ci xale bu ndaw boo xam ne jirim la ku lott la ku néew doole ngeen koy néewal doole nii يقول والدنا إن maa ngi lay xamal ni yàlla tànn ma ma nekk fi yonent
xam ngeen loolu ba pare di ma tooñ di ma dugal ci ay fitna ca yonent kenn du ko laal dama ragal naa ci yéen de yéen doomi Israël yi li ngeen nar a def nii ci yonent yi mos a jaar yëpp yéen a ko njëkkee te mën na leen topp baat ni tudd nee na ko yàlla rëbb nañu bàkkaar biñ nar a def yàlla danañu rëbb ñun waruñu ko woon a def lii nee na dundal nañu daal ay sunna dundal nañu yoon woo xam ni yoon wu bon la yoon woo xam ni buñ ko naree def tey ba àddunay tukki histoire du ko fàtte ca dana topp suñu xeet ba àddunay tukki lu ngeen di xaar ñëw leen bàyyi leen laaw yu fële laaw yu nee na man sama loxo du ci laale aywa bu leen ma sànni waaye mbokk yi ña ngi ko yor ca teen ba nag allahu akbar mbokk yi gént gii la bàyyam géntoon boo leen compté danañ nekk fukk ak ñaar a ngi noonu ay waay bu leen ma sànni waaye laaw yi ñëw amul kenn ku may dimbali yaa allah yow yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma yow rek laa yaakaar léegi yow rek yaa fi sës laaw yi samoon baay booy ay baay dimbali leen ma waay damaa ragal fii de laaw yi ragal ma dimbali ma damaa ragal nee na sori leen fi dem leen gars yi daw leen gaaw ay waay baay xoolal gis nga Yahuza sànni na ko allahu akbar Yahuza ak rakk ja gis nga sànni nañu Yusuf ma nga noona allahu akbar ma nga ca teen ba nag mbokk yi la hawla wala quwwata illa billah tëmb na ma ngoog mbokk yi gis ngeen day mi ngi noonu gis ngeen am na benn wéttal a ngi noonu ma ngay woo bàyyi ja ba léegi waaye mbokk yi dee dugg ci ndox metti na lap metti na lool rawatina nga dugg fu xóot fii gis nga day pare nañ nag liggéey ba noppi na ngelaw la ñëw na waaye seen xel dalul Yusuf daanu na de Yusuf daanu na ca teen ba de ca Yusuf allahu akbar baay booy mbokk yi ay petax a ngi noonu ci biir génn nañ dem seen yoon waaye ñu xool xale bi fan lay mujje déggatuñu baat de déggatuma dara de lu xew du li lañ bëggoon kay yow dong yaa ko bëggoon ñun bëgguñu woon lii da nga ko bëggoon a rey bu yàgg di nga fay li nga def nii di nga ko fay de dina la coûter cher de yaa rey xale bu ndaw yal na yàlla rëbb la yal na yàlla rëbb la bu dee rëbb la moom rëbbum yàlla ñun ñëpp ñoo ko bokk ci ñun lay waaj yow bàkkaar bi ñu def moom ngay def mbokk yi xool leen nag kéemtaan a ngi commencé feeñ allahu akbar am na daa mel ni am na lu koy génn de mbokk yi gis nga benn xeer moo génn ci biir ndox mi ci biir teen bi daal di koy tóoj waaye am ngeen geneen kàddu gu ngeen dégg allahu akbar sàkk niwul ni yow yaay Yusuf am na koy wax ak moom mbokk yi kan mooy wax sikk sàkk niwul ni yow muy yaay Yusuf allahu akbar Yusuf toog na nag sikk sàkk néewul ni yow yaay Yusuf toog na de mbokk yi góor gi mooy kan mooy góor gi kay man la Yusuf man maay Yusuf caay ndimbalu yàlla ñëw na xam naa ni yaay Yusuf kay xamoon naan dinaa dajeeg yow fii benn bis ci bis yow yaay kan góor gi góor gu mag góor gu yàgg ca jamonoy démb foo ma xamee ñenn ci yonent yi waxoon nañ ma ni danaa dajeeg fi yow moo tax sama xol bëgg la ma jokk ci yow di la xaar fii ak maa yàggoon a bëgg a dajeeg yow man dañu nag benn ci yonent mu ne bi di nga benn yonent mos na maa wax ne dinaa dajeeg yow fii ci teen nee na kon yaa ngi doon xaar sama kii nee na junni ak ñaar téeméeri at toog naa fi di la xaar mun ko junni ak ñaar téeméeri at yaa may xaar fii mun ko waaw dama doon xaar ñëw gu sell gi liñ ma bëgg mbégte miñ ma bëgg la woon ni di nga ñëw moo tax ma la doon xaar
اذهب واقعد في ذلك الجب حتى moo tax ma ni woon naa toog fii xaar la ba Yuusuf ñëw bis ci bis jamono tey jii mooy bis bañ ma diggoon ni daan dajeeg yow man bég naa ci ànd di dajeeg yow góor gi yow tamit nee na ko yonent yëpp xam nañ loolu ñëpp yonent yëpp xamal nañ ma ni yow di nga ñëw fii benn yonent yàlla dana wax ni nee na Yuusuf commande nga فاسمع صريخ المستصرخين صالح النبي am na yonent bu doon wax yow Yuusuf yow yaay waxtaan ma tur na nga fexe ba jox nit ñi seen i àq bis boo demee ba jiite am réew am yonent dana wax ni yow yaay denn yonent yàlla yëpp loolu Yunus wax lépp luy kuulu jëf ci sa loxo lay mate yow Yuusuf loolu la yonent yàlla Yunus waxoon yonent bu nekk nett na ko na mu waxoon waaye gis nga Yuusuf loolu daf ko doon gént ndekete bi ko xeer bi génnee mu tëdd loolu la géntoon benn góor yàlla boo xam ne nee na ko junni at ak ñaar téeméer maa ngi la doon xaar fii ana góor gi sama góor gi ma doon xaar fii ana nga foo nekk ana nga yow góor gi allahu akbar moo tax ñu leen géntug yonent géntug nitug yàlla bu dee nitug yàlla la bu dul yonent ñeent fukkeelu xaaj la ci nubuwa mën naa am waaye bu dee géntug yonent la day am force nee na ko yow yaay yow kon man dama doon gént kon man dama doon gént waaye mbokk yi ba tey gis nga la ngeen di def fii nañ leen dem ngoon gi jot na nañ leen dem seen xel dalul de bàkkaar bi ñu defaree mbokk yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàkkaar boo ko defee sa xol bi muy yëngatu di fët-fëti sa xel du dal rawate na nga bokk ci ay tànneef gis nga ñi ñëpp ay anbiya lañ yàlla dana leen solo wi comme jox leen xam-xam yonent Yuusuf dégg na ku koy woo de Yuusuf Laawi wuyu na Laawi ana nga man de maa ngi dund ba léegi maa ngi dund de Yuusuf a ngi dund Yuusuf a ngi dund wuyu na ma de woo naa ko wuyu na ma Yuusuf a ngi dund de ay waay Yahuza waay booba yàqu na Yahuza yëngal na boobu ba Yuusuf maa ngi dund de deewuma allahu akbar léegi nag léegi lu ngeen di xaar dañ leen def yoon bu dundee moom bu ko mar yi dana ko rey nañ leen dem nañ leen dem def nañ li ñu def ba pare ñun dañoo yaakaaroon ni da ngaa lab dañoo yaakaar da ngaa lab lu tax labu man xaw ma sax nu ma yàlla muccale xaw ma nu ma yàlla muccale waaye léegi génne leen ma kay maa ngi ci damaa ragal lëndëm gi génne leen mun ma laa génne nag sa mbokk yi nga xam seen xol yi dafa wow nanguwuñ nga génn muñal rek muñal dénkal yàlla sa bopp allahu akbar danañu dellu si waat man lépp luy lekk ak naan danaa la ko andil bu ragal bu jiir bul jàq bul naan ndox mu weex mi dafa naa la andil ndox yéen kon rey ngeen ko bu yàgg yéen xamoon ngeen ni fii dafa weex xamoon naa ko Yahuza moom moo waxoon bu ma ko wax Yahuza mii moo waxoon bu ma ko wax nañ leen dem tardé nañ heure bi ñu doon ñibbi jot na mbokk yi xoolee ndox mi dañ ko bu ko naan dafa weex waaye xoolee ndox mi allahu akbar ndax ndox mi weex na ci moom ndox mi daal neex la allahu akbar mbokk yi teen bi moo gënoon a weex ci bërëb yi moo taxoon rakk ji mag ji mu ni woon nañ ko fi dugal bu ko defee bu ci naanee rek dee Yuusuf tàng na ndox mi naan weex neex na lool nee na sama mbokk yi dem nañ de doomu Israël dem nañ man damay dem ànd ak ñoom dinaa dellu si incha allah bu leen dem bàyyi ma fi muñal rek ci guddi gi ci prison nga nekk muñal laawi bul dem laawi raw din chamaon mbokk yaa ngoog ñooñu lay woo aywaay bu leen ma fi bàyyi dellu si leen bu leen ma fi bàyyi man dong tiit naa de ay waay tiit naa waay bu leen ma fi bàyyi waay man dong xaw ma lii waay sama wetu bàyyi laa daan tëdd ci sama bàyyi laa daan wéttalikoo kon bu leen ma fi bàyyi allahu akbar waaye nag tawakkal ala allah Yusuf alayhi salaam wéeru na ci yàlla. mbokk yi fii lëndëm na prison la ci moom xale bu xamul dara xale bu ndaw fukki at ak ñett nga toll ci xaale yi say mag di boroomi kàttan di boroomi doole tiim la duma la dumay metti sàkkal la pexe it sànni la foo xam ni dara du la fa fekk
amaana nga dund amaana nga dee amaana ñu fiy jaar di soxla ndox gis la génne la amaana it loolu du am waaye teen bu xóot la boo yoxoon xatt la waaye gis nga ni bañ ba moo ca tànqee naan rek ndox ma daal di neex kon kéemtaan ya feeñ muy sànni nañ ko ca teen tàqale nañ ko baayam sànni nañ ko ca teen ba mu àggee ca ndox ma am na xeer wu génn taawu ko Yusuf jóg na am na nitu yàlla gu ko feeñu xamal ko ni yaay yonente xeet wi xamal ko ni doon naa la xaar junni at ak ñaar téeméer waaye day fii la sa mission di tàmbale leneen feeñ na ca mooy ndox ma weexoon xatt mujj na neex waaye tamit ngeen gis ni Yusuf nag kon ma nga wéttali ko pitax ya ca teen ba wéet lool lan lay xaar lan moo ci topp ndax dina génn ak du génn allahu aalam incha allah bu ngeen ñu toppee ci suñu juróom-ñaareelu épisode da ngeen xam lu cay topp ñu ngi sant ak gërëm preneur son yi di sant ak gërëm technicien yi di sant ak gërëm monteur yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi di ñaan yàlla defal leen tawfiix defal ñu ko ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Mame Bokar Cissé Thiénaba lu ci jub yàlla la lu ci dëng ñu ngi leen di jéggalu di gërëm wax dëgg yàlla Serigne Ndiouga Mbeng di jàmbaar lool c'est Abdou Fatah ñu ngi koy gërëm di gërëm waa Shabiba TV ak ñi seetaan film bi yëpp ci àdduna bi di leen jox rendez-vous ci juróom-ñaareelu épisode in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiq illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu